suñu mbokk internet yu Sen Flash comme ça su ne mbégte ak kontaan la ñuy ànd ak yéen ci seen ëttu xibaar di Sen Flash Café comme ni ñu ko defee saa su ne dañ leen di waxtaanee li nga xamante ne moo di mbirum doomu jàngoro jooju di coronavirus tey jii nag sur 1700 tests yi nga xamante ne jot nañ ko réaliser am nañu 134 cas positifs yu ci nemmeeku 104 cas de contact lañ ci enregistré. waaye tamit am na 30 cas de transmission communautaire 114 cas yi nga xamante ne 114 patients yi nga xamante ne déclaré nañ leen guéri maanaam mucc nañ ci mbas mi am nañu 15 cas graves yi nga xamante ne ba tey ci nemmeeku nañ ko ci centre de réanimation yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee. coowal enseignant yi nga xamante ne jotoon nañ leen a contaminé li nga xamante ne moo ci Covid 19 bi kii di Mouhamed Moustapha Diagne nekk porte-parole bu ministère de la santé moom nag mu ngi ciy indi ay leeral ndax moom ci boppam mu ngi xam ne ni que ñooñu bi ñuy quitté fii Dakar di dem ci dëkk yi daanaka amee wuñu woon li nga xamante ne moo di doomu jàngoro ju di coronavirus. ba tey jii nii mu ngi desandi di woy ci loolu noonu moom nag mu ngi naan ñi nga xamante ne ñoo doon kaas ngir ñu tëj l'école yi ñoom nag fu mu toll nii ñoo doon kaasaat ngir ñu mën leen a déconfiné loolu nag mbir mi xaw na koo jaaxal lool ci moom ci boppam. ba tax na tey jii nii moom ci boppam yëkkati na ay kàddu di ci waxaat nee na bu fekkee ne année blanche am na. ni nga xamante ne moo di capacité wu CI daanaka rek du mën a contenir li nga xamante ne moo di 400 000 nouveaux élèves yi nga xamante ne war nañoo dem ci classe. kii di Saourou Sène nekk secrétaire général bu SAEMS moom tamit jot na ci yàbbi ndax mu ngi xam ne ni que année blanche du am ci dëkk bi ndax ñoom pare nañu pour jël bépp jumtukaay boo xamante ne war nañ koo amal ngir sauver li nga xamante ne moo di année bi ba tax na moom ci boppam moom mu ngi invité acteur éducation yëpp muy ministère bi muy enseignant yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel bi ngir ñu mën a toog waxtaan trouver benn terrain d'entente xool nan la ñuy def pour sauver li nga xamante ne moo di année bi. kii di docteur Bakar Dia mu nekk démb moom la ñu jotoon a invité ci édition bu soir bi nga xamante ne Pape Djibril Fall moo koy amal ak suñu naataango di Ndeye Arame Touré moom nag kii di ancien ministre bi jot naa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr di wax ci li nga xamante ne moo di faiblesse bi mu am ndax moom ci boppam nee na Abdoulaye Diouf Sarr dafa am problème moom ci boppam waaye tamit am na problème ak équipe am bi nga xamante ne moom lay liggéey yéen loolu nag bu weesoo moom ci boppam nag daanaka communication daanaka mënu ci dara moom ci boppam. ba tey jii nii moom mu ngi xamale ne que Abdoulaye Diouf Sarr li mu waroon def du dépister rek ñi nga xamante ne ñoo amee doomu jàngoro jooju di coronavirus waaye nag li nga xamante ne moo di dépistage massif la waroon def daanaka ñi ko am ak ñi ko amul yépp la ñu war a xool seen wér-gu-yaram. ba tey jii mu ci desandi di wax ne li nga xamante ne moo di slogan bi ñu tëral moom nag àndu ci nee na waruñoo dund ak li nga xamante ne moo di virus bi waaye dañoo war a dund contre virus bi nga xamante ne moo di Covid 19 bi. ba tey ji mbas bi nag daanaka laal na nag àdduna wërngal këpp ndax bokk nañ ci domaine yi mu laal fee nga xamante ne moo di Arabie Saoudite pare nañu pour di wat li nga xamante ne seen buntu ngir aji mag bu ren ñoom nag ñu ngi xamale ne nag dañoo maye li nga xamante ne moo di quota bu 20% dëkk bu nekk waaye desuñu ci loolu ndax ñoom ñu ngi xam ne ni que dëkk bu nekk nag am nga 20 000 personnes yi nga xamante ne ñoom rek mën a yónni foofu waaye desandi wuñu ci loolu ndax nee nañ dañoo war a def benn test bi waral ñu xam ne ñoom ñi amewuñu li nga xamante ne moo di doomu jàngoro jooju di coronavirus gi balaa ñoo dugg ci dëkk boobile. ki fi nekkoon présentateur bu Miss Sénégal di wuyoo ci turu Moïse Ambroise Gomis moom nag fu mu toll nii daanaka nag moo wàcc liggéey ba tax na ñi nga xamante ne ñoo nekkee fii ci Sen Flash ñoo koy jaale képp koo xamante ne mbokkam la di ñaan tamit suuf oyof si kawam suba lañ ko waroon a denc fi nga xamante ne moo di Saint-Louis waaye nag daa mel ni loolu jàppandiwul ndax fi nga xamante ne moo di cimetière musulman bu Yoff lañ koy mujjee denc tey jii nii ci aljuma ji ci boppam. yéen suñu mbokk internet yu Sen Flash ñoo ngi leen di jox dig daje altine incha allah ci même heure ak ci même chaîne laata loolu mën ngeen a wéy di xibaaru ci seen site bi nga xamante ne day affiché wu tout le temps ci seen barre de l'écran di www.senflash.com.